asalaamaaleykum man la Mamadou Sow président chambre de métier bu Diourbel dama fi ñëwoon tey pour waxtaan ak ñi nga xamante ne tey mooy sama mbokk artisan yi nga xam ne dañu fi ñëwoon pour quatrième lot bi nga xamante ne moom la fi waa PEJA indi. man Babacar Thiam laa tudd nekk fii ci Diourbel ànd fekk artisan yi ñu ànd ak chambre de métier moo accompagner artisan yi. projet PEJA la woon mu nekk projet boo xam ne xëy na xawoon naa yàgg lool ba am ñu bare ba daanaka xawoon nañu cee découragé waaye nag tey la ko yàlla tudd waaw di ñun nag ñi war a njëkk a sant mooy waa chambre de métier la ñu njëkk a sant ndax it ñoo ñuy accompagner ñoo ñu dooleel ñoo ñuy jàppale. nit ki nag bu fekkee ne daf lay jàppale di la accompagner bu bis bu toll nii bis bu rëy bi toll nii war nga leen a sant war nga leen a gërëm lii nag matériel la boo xam ne wax dëgg yàlla matériel bu am solo la te it wax dëgg yàlla ñuy jàppale nañu bu baax baax ci matériel bi ndax ñun emprunté yi moom moo tax matériel bi am kon nag ñun war nañu góorgóorlu ci emprunté yi war leen a gën a jàppale war leen gën a accompagner ñoo xam ne lii moom xëy na du yem fii xëy na commencement la waaye du yem fii ndax xam ne beneen yoone suñ ci yeggee sun borom mën naa dogal ñi dem ci ba gën a sori ci yu mel nii lii moom matériel la boo xam ne wax dëgg yàlla ñun ñëpp suñu xol sedd na ci guy na ko wax dëgg yàlla ñu ngi sant état bi di sant waa chambre de métier. yi tudd Serigne Thierno Gningue dëkk Bambey. xanaa bëgg lool nag waaw kontaan tamit aussi parce que lii rendement bu rëy la ci ñun rendement bu rëy la ci aussi ci secteur bi nga xamante ni fi lañ taxaw tey rendement bu rëy la aussi ci président. parce que dañuy gërëm avant tout administration bi nga xamante ni ñoo nekk ci secteur bi fii seen taxawaay rafet na di ñaan administration bi nga xamante ni aussi fekk si nañ leen fii ñu yàgg fee ànd ak ñoom liggéey bi yàgg leen see fekk si parce que lépp loo xamante ni ouvrier war na cee yeew ñoom taxaw nañ ci te lii da doon nelaw mais kanam la jëm. dañ cee nekkoon di ci jéem ak sunu moyen bopp kon bu état xoolee ba xam ne carrément ak banque mondiale néew nañ ci doole xaw nañ ci lot ñu ñëw jox ñu ci ay bagages. loolu aussi danañu mayaat appui bu baax a baax ba nga xamante ni nañ mën a jàngal métier suñu doom yi ak suñu jarbaat yi ak suñu rakk yi loolu it aussi ma di ko ñaax sama bopp di ko ñaaxit sama mbokk ouvrier yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñi nga xamante ni dañ leen a yor suñu place yi suñuy rakk lan suñuy jarbaat lan te lii buñ ko defee ñun du suñu jëm mais c'est grâce à xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir place yi loolu tamit aussi ñu di leen ci ñaaxaat bu baax gën leen a yeeyaat ci liggéey bi ñu xam njariñam ndax nit ki moom surtout xale li mu nekk bu xamee njariñam rek na ca toog mais bu xamul njariñam mënu cee toog te loolu ñun ci ñun lan ko war a mën a gisee bon exemple parce que nit ki boo dee jàngale métier di yar nit ki bu nee la joxee xale ne la yar ko liggéeyloo ko jàngal ko da nga ko war a yar avant tout te yar bi it ci yow la war a mën commencer di xëy heure di wàcc heure loolu tamit ñu ngi ciy ñaaxaat bu baax di ci ñaaxaat xale yi ndax xam ne ñoom seen avenir dong lañ bëgg ñuy ñaan suñu mbokk ouvrier yi nga xamante ni aussi ñoom ñëpp ku ci amul ay carte fexeel nga dem wuti ko te ñëw adhéré wu ci li nga xamante ni mooy chambre bi. mais bala may commencer rek di wax ci problème mu lot bi dañuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne mooy président de la république Macky Sall ci liggéey bi nga xamante ne defal nañu ko ñun en tant que artisan parce que vraiment taxawu nañu lépp lu xamante ne waroon na ko ci artisan yi def na ko. ba yàlla dogal tey suñu borom ne dafa am keneen koo xamante ne moo ko war a remplacer kon nag loolu dañ ko ci jaajëfal bu baax a baax di xam ne moom jaanam wàcc na li ko war a def na ko adduna nag moo bindoo noonu kenn ku ci nekk bu sa wàllu jeexee rek da ngay dem keneen ñëw kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko remercier ci li mu defal artisan yëpp ndax PEJA bi ginnaaw yàlla yonent bi ci moom la jaare ba ñëw ci artisan yi kon nag dañ koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal aussi tamit ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne tey moo fi war a wóotu président Macky Sall ñu koy tàllal loxo rek di ko ñaanal mu ñëw dal ak jàmm fekk fi jàmm su ko defee rek lépp li nga xamante ne président Macky Sall defaloon nañu ko ñu séntu ci moom mu defal ñu leneen lu gën a kawe suñu njort ndax àdduna moom mooy doxee noonu kenn ku ci nekk boo ñëwee rek da ngay bay sawar boo fa jógee keneen ñëw. ñun nag ñu ngi koy talal loxo di ko wax ne ko carrément rek bu soñoon daal lii nga xamante ne mooy PEJA bi dafay lu am solo ci ñun di lu am solo ci ñi nga xamante ne mooy suñu mbokki artisan yi ndax da leen a jàppale bu baax a baax suñu sonoon daal bu ñëwee vraiment ci li muy yokk ci ay liggéeyam ci la bokk mais du lu muy loo xamante ne da koy delloo ginnaaw ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax mu dal ak jàmm li mu bëgg ci réew mi ba di ko laaj moo ko xam yal na ko suñu borom defal ba defal ko ci lu kawe njortam
bon dina xamale nag bis ni tey liñ fi indi mooy matériel de PGA bi ñu fi indi tey mooy dafa am ñeenti corps de métier yoo xamante ne indi nañ ko fi bi ci njëkk mooy menuisier bois la ak li ñuy wax menuiserie métallique ak sama mbokki mécaniciens yi ñoom ñëpp ci lañ bokk ak yeneen corps de métier yi nga xamante ne tamit jaaroon nañ fi aussi muy maraîchage jaar na fi ñoom jël nañ seen wàll ñi nga xamante ne mooy sunu mbokk jigéen ñi nga xamante ne dañuy def transformation céréale ñoom tamit jël nañ seen wàll ak ñeneen kon nag tey bu fekkente ne dañoo ñëwaat indiwaat yeneen ñeenti corps de métier mu toll ci 98 personnes vraiment dañ koy saluer bu baax a baax di ñaan yàlla tamit sunu mbokk artisan yi ñu ko jox ñu muurloo ko te it li tax ñu jox leen ko ñu suñu borom xel leen ci ba tax ñu def ko mooy xale yi nga xamante ne dañ leen a war a jàngal métier ba bu ëllëgee dootuñu xalaat di dugg ci ay gaal duñu xalaat ci dem ci mbëkk mi yàlla dogal ñu jàngal leen ci bañ jariñoo ko ba kenn ku nekk mën a ubbi sa atelier ba def ci lu ko wees sa njort